voilà kon mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ñu topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ñoo ngi fii nga xam ne nag moom moo di ci Mbacke Bawal ci QG bi nga xam ne nag moom moo di QG bu Pastef waaye itam fas yéene ànd ak honorable député Cheikh Thioro Mbacke tey nag caravane bi ñu ngi koy amal ci biir fi nga xam ne nag moom moo di ci Mbacke Bawal kon nag mën nañoo wax ne ñu ngi ci commune bu Mbacke jamono ji ñu ngeen di teewlu bokk na ci candidat yi ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Thioro Mbacke di tête de liste ba waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Ahmed Lo di coordinateur Pastef fu Mbacke waaye itam ki nga xam ne moom moo di Soxna Fatma Mbodj bokk ci candidat yi itam waaye itam bokkaat ci keneen mu di ki nga xam ne moom moo di Soxna Khady Sow Diomaye Diaw nekk itam maire bu Sadio kon nag dañu xaar tuuti honorable député Cheikh Thioro Mbacke daal di yegg si bu ko defee ñu dugg ci li nga xam ne nag moom moo di mbooloo mi mu mel ne nag jamono ji gone yi taxaw nañu pour waajal def li nga xam ne nag moom moo di seen caravane dugg ci li nga xam ne nag moom moo di biir Mbacke waaye itam yëngal ko comme ni ñu def li nga xam ne nag moom moo di yeneen communes yi gis ngeen ko noonu ñoo ngi noonu takku bay bëgg a dee léegi nañu wëyal ma ne ko léegi nañu wëyal dugg ci biir ñoo ngi ci li nga xam ne nag moom moo di QG bu Pastef jamono bii ngeen di ñuy àddu ngeen di teewlu ñoom nag ñu ngi waajal li nga xam ne nag moom moo